nit koo xamante bi nii dangaa nekk ci ay jafe-jafe ñu lay wër maanaam dama yor benn gàllaaj boo xamante bi ni wuute laa ko tuddee mooy fun lay mën a wëre ci àddina rek foofu dañuy dem yàlla fay fekk yow ma jóge fa maanaam wuute lay doon maanaam doo mos a dajal ñoom ci àddina loolu mooy wàllu kaso bi. waaye bu dee kuñ tëj ba pare. su dee kuñ tëj ba pare maanaam bala ñu laa tëj suur bi lay siisee maanaam sa tribunal mën naa laa génne ci lu gaaw maanaam. yow kay kon avocat yi yaa leen gën a fort. maa leen gën a fort waaw mën naa laa génne ci lu gaaw parce que am na loo xamante ni su ma la ko joxee moom ba mu yeggee ak yow ci kàttanu suñu borom sooy taxaw dañ lay bàyyi. waaye nag bu tasee juge bu gàllaaj. maanaam de lii ma lay wax nii de wax dëgg fa yàlla mosuma ci am benn problème daal képp koo xamante bi nii defal naa la ko ci loolo yàlla mi ma ciy sutural ba nga xamante bi nii yow dañ lay bàyyi ba nga dellusiwaat maanaam ci man. ndax tey ki nga xam ne ñu ngi koy wër. ci mu def naka sudul noonu. gàllaaj gi rek dina baax ci moom wala gàllaaj gi bàyyiwul kenn. gàllaaj gi maanaam soo ko xasee ba takk rek yow maanaam yàlla dina la sutural ba nga xamante ni fépp fu lay mën a wëre wala nga yor loo xamante ni dañ koy tere ci kàttanu suñu borom bi nga mucc ci ñoom. kon daal wuute daal moom. loolu daal wuute la dugg waaw. wuute moom dina wuute yi fi daan am. waaw wuute moom wax dëgg fa yàlla moom dama cee am may moom.